ariga olof yi ñëw leen di clé ayca partagé leen mu yaatu appel à la résistance ayca asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi lay sant di la gërëm kon mbokk dañuy mottali mbir mi rek joolaa yeeg soose yeeg bambara yeeg suusu yeeg mandanka yeeg na ñëpp ñëw leen dikk leen ñëw leen kon maison des esclaves nuyu naa leen royaume du Mburok Sow nuyu naa leen empire des Cog nuyu naa leen république des Dunguru nuyu naa leen république des lesbiennes nuyu naa leen république des bisexuels nuyu naa leen république des homosexuels nuyu naa leen république des duulkat nuyu naa leen république des soskat nuyu naa leen république des xol yu bon nuyu naa leen république des cus ziar naa leen borom yàlla yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay porte aller sans retour ziar naa leen kon ay ca gars yi ni ngeen gisee affiche bi foqati suñu assemblée mën nañu ko lépp ci ñun la rek kon bala ñuy sori di tàmbali mbir mi dañuy départ suñu kilifa gi mu yóbbuwaat gaa yi ndax ñun kat dañoo manqué ay waxkatu dëgg kon benn buñ ko amee nañ leen di sepp di leen joxe nuyu naa leen jël leen bi ñun ñëpp loo xam daal daf maa jaxase tiitloo ma lool xam nga lan la damay imaginer Abdou Aziz Touré kañ la waaye sukuraata ngi ñëw ñu génn ne ah neexul waaye Abdou Aziz Touré de dee na am dafa ngeen ne du am ku ci mën a mucc Abdou Aziz Touré dee na ñu jàpp ko sang ko jullee ko yóbbu ko ca bàmmeel ya kanay dugg ci biir bàmmeel bi pour fab kooru Abdou Aziz Touré dugal ko ci biir pax mi suul ko sama xel jaar ci loolu lépp waaye accès guma ci li ma jaxase tiitloo ma mooy bu nu demee ba saa borom yàlla jox ndigal malaaka ma ne ko ëffal dafa am malaaka ma nga xam ne mi ngi yor lu mu sex bu ko yàlla ne ëffal bu ëffee li nekk ci kaw suuf léppay dee xam nga fi mu nekk nii dañuy dee kenn par kenn waaye daa ëffagul rek bu ëffee moom léppay dee nit ñeeg jinne yeeg malaaka yeeg sànqale yeeg gaynde yeeg léppay dee yàlla ne fi moom dong ba mu soob ko mu ne malaaka bi ëffaatal malaaka mi ëffaatee nag ñëppay dekki dégg li ma dégg kon kenn dekkeegul waa ata ñu dégg ko noonu parce que ci réew mi dama dégg ñoo xam ne seen maam yaa ngay doxantu sa àjjana ñëppay dekki ma jékki-jékki ne waa man su ma dekkee ñaari malaaka ñëw jiital ma te ku dekki ñaari malaaka daañu ànd ak yow wa jaat kullu nafsin maaha saaiqun wa shahid loolu la yàlla wax suuratu Qaaf nee na bu àllaaxira bis penc kenn ku ne ñëw ànd ak ñaari malaaka mel ni dalay wammat di la yóbbu ci yàlla mi ci des dalay seere dalay defal témoignage ci lu baax mbaa lu bon li nga doon def ñaari malaaka yooyu bis buñ daree Abdou Aziz Touré mu wuti borom asamaan ak suuf sa borom yàlla nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati arrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda yàlla nee na
mboolem ñi ci asamaani juróom-ñaar ak ñi ci suuf si ñoom ñëpp ay jaamam lañu. yàlla nee na ñun ñëpp ay jaamam lañu ñun borom alal yi ñun miskin yi ñun ñi jàng ñun ñi jàngul boor yi politiciens yi sëriñ si wàllu yi saay-saay si nankati sàngara yi ñëpp ay jaamam lañu. in kullu man fi samawati wal ardi illa aati arrahmani abda laqad ahsaahum wa addahum addan yàlla xam na leen wàññi na leen konte na leen bind na leen. allahu akbar. fooy jaar bëri mu tekki nag li ma tiitloo mooy wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda te kenn ku nekk ci ñoom dana ñëw ci kanamu yàlla ànd moom dong diñ lennal njorondaay. déet waay. kuy teew ci kanamu yàlla yow dong ngay ànd sa baay du fekke sa sëriñ du ko fekke de sa président de la république sa chef de service du ko fekke de sa jabar du fekke sa doom du fekke yow dong yàlla dong mooy wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. la ma jaxase mooy bis bu ma dekkee ci bàmmeel ñaari malaaka yi ànd ak man. gaa yéen a ngi dégg déggal li góor gi wax kaa ñu reculer waat ba foofu xool. kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda te kenn ku nekk ci ñoom dana ñëw ci kanamu yàlla ànd moom dong diñ lennal njorondaay. kuy teew ci kanamu yàlla yow dong ngay ànd sa baay du fekke sa sëriñ du ko fekke de sa président de la république sa chef de service du ko fekke de sa jabar du fekke sa doom du fekke yow dong yàlla dong mooy wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. waaye man mi yaakaaroon ci sama sëriñ bi nag léegi sëñ bi nan laay def ak moom maam li doy na waar de. la ma jaxase mooy bis bu ma dekkee ci bàmmeel ñaari malaaka yi ànd ak man ñu waaxu nu wuti suñu borom yàlla ba nu jub ko ba suñu digganteeg moom ba sama digganteeg moom ku ko xiyaasul mu toll ci 5 mètres mu wóor ma ni kii yàlla mu wóor ma ne man Abdou Aziz Touré su ma àggee lan la ma yàlla di jëkk a wax loolu laa xamul mbokk jullit yi loolu laa xamul lan la ma yàlla di jëkk a wax benn ñaareel bi kanamam gu sell gu tedd ga nan lay mel ndax dama koy fekk muy kanam gu leer gu kontaan ndax jaamam bi jéggal na ko yërëm na ko am dama koy fekk muy kanam kilifa gu nar gu nar a yóbbu ñu safara loolu laa xamul mënu ma koo tontu loolu laa xamul mënu ma koo tontu moo ma jaxas bis boo nee jëmm ci kanamu yàlla yow dong yàlla dong malaaka mi yóbbu na la àgg nga yéen ñaar képp bu dee sëriñ nga benn taalibe ñëw fa. bu dee taalibe nga benn sëriñ ñëw fa. bu dee kilifa guñ daan garde nga benn garde nekku fa. yow dong yàlla dong yóbbuwoo fa dara lu dul ak njaam jëmmam ju tedd ja nooy fekk mu mel na dalay mere dalay jëppi dalay fas yéene yóbbu naari jahannam am day leeral kanamam bégal la dëgg taxawaay boobu tiitloo na ma. wallaay man mii tiit naa. yal na nu yàlla jéggal. man de xaw ma lu may def. yal na nu yàlla baal. yal na nu yàlla teete. alquran na mu. ay waay sëriñ bi ma topp ay at yëpp sama adduna yëpp ma topp sama sëriñ bi ay waay fu ma jëm ay waay fu ma jëm gunge rek sëriñ bi mënu maa gunge ma dem ca yàlla man dog ca dog sama adduna yëpp moom laa yaakaaroon la ma waxoon yëpp waa man fu ma jëm tey lii waa nga da nga xool nii allahu akbar du maa ko wax nag du maa ko wax de bu ma kenn andil problème nag du maa ko wax acca comme nag fan yi passé dama fi andi woon benn waay boo xam ne bëgg naa daganal njaaloo bëgg dagg suñu yàpp yaram yi bàyyi jën yeeg béy yeeg kanaara yeeg yooyu nga xam ne nu mu tuddati doomu xaram bi waa acte contre nature nee nañu yàpp yi nga béy yi nga xam ne dañ leen war a lekk léegi buñ leen lekk waaye nañ leen kat xar yi nga xam ne nañ leen war a lekk buñ leen lekk nañ leen kat
ñoomin seen yooyu laa ñoomin fasak ñoomin mbaam ak yooyu yëpp nga xam ne bu ñu jaaxle woon ba jaaxle yàlla nee nañu yii jëfandikoo leen si léegi sunu sëriñ si wàcc nañ ko fi bëgg a dagg ci sunu pooj yi pour lekk si tontu yooyu wàcc na léegi bala ñuy jàll suñu imaam yu baax yi imaam yi nga xam ne ñoom yàlla rek a leen tax di wax imaam yi nga xam ne ñoom dañoo gëm yàlla te ragal ngóor jigéen ba imaamu góor jigéen bi waxee ba pare imaam yooyu génn nañu tontu léegi nag nañu andi tontu yi. lool amul lum dundale ak njabootam te yàlla nattu na ko amul benn liggéey bu mu man wala fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar waaye góor gam koy séqal na góor gi da ci am bàkkaar waaw l'islam moo ko maye. لا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر mbokki jullit yi waa jii di mu wax fenal na yàlla sosal na yàlla tuumaal na yàlla dooral na yàlla allahu akbar mbokk yi njaaloo ak li ci yàlla wax ci alquraanul karim fii ci sunu gaal gii nit di fi toog ci ab télé ñu dëpp ko ay caméra mu wax lii ci njaaloo ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yépp ba ku nekk jot ci laa ilaha illa allah ak la yàlla wax ca suuratul isra ci alquraanul karim laa wax boo demee suuratul isra yàlla subhaanahu wa taala nee na fa wala taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa saa sabila nit ñëw tey di wax lii ci Sénégal yàlla ni wala taqrabu zina bu leen jege njaaloo mukk waaye yàlla lu tax yàlla ni innahu moom njaaloo kaana dafa nekk loo xam ne faaxishatan aw ñaaw téef la wa saa sabilan te yoon wi lay jëme ci njaaloo yoon wu ñaaw la fële ca suuratul furqaan lu fa yàlla wax yàlla subhaanahu wa taala nee na fa والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا لا إله إلا الله xoolal yàlla ñaari bàkkaar yu mag yi nga xam ne moom la jël njaaloo toftal ko ci seen ginnaaw ñoom ñaar yàlla ni walladina gaa yi nga xam ne laa yad'uuna ma'a allahi dunu oo di booleeg yàlla ilahan axara beneen buur wala yaqtuluuna nafsa allati harrama allahu illa bilhaq dunu rey bakkan bu wër te rey wala yaznuuna te dunu njaaloo allahu akbar yàlla na ñetti bàkkaar yi ku ko def yudaaf lahu aladabu yawma alqiyama yawma alqiyama dama lay fulal mbugal mi ma mbugal dama koy ful wa yaxludu fiihi muhaana te nag mbugal moomee daf fay sax ñu ko fay doyadal ci biir mbugal mi ana waa Sénégal ana ñi nga xam ne ñoom lan ni ñoo fi teewgal diine ji ana ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo war a tontul diine yéena de ana ñi nga xam ne ñooy suñuy autorité sax far ñi jiite réew mi bés bu nekk ñuy seetaan ñuy jël diine yi borom bii subhaanahu wa taala ak alquraanam ji lu nekk ñu ko ci sànni li ma gën a métti mooy buy wax mu naan islam nee na islam nee na walaay imam ku leen romb amatoo ko taxawal diine de diine ji bu ngeen ko taxawalul amul ku ko fi taxawal de segam léegi dagg suñu pooj yi lekk moo ci des xar yi ñu waroon a lekk ak béy yi ñu koy kattuloo jibril waar nekk fi imam yi ne pat ñoom ñu koy dagg suñu pooj yi di lekk demuñu lekk ji xar lekk ñu béy dañoo bëgg a katt béy yi katt xar yi katt mbaam yi katt fas yi lekk suñu pooj yi ba naan ñu bu ngeen xiifee yàlla daganal na nga dagg sa pooji morom ay waay deret jo ku koy arrêté deret jooju ku koy arrêté imaam yeggal te am na ustaas bu toog ci wetam ustaas ba ngawul ñëppiwul wallahi alladi la ilaha illa huwa mbokk mi day fen kii nga xam ne mooy wax ji day fen day sos day nar li mu wax du dëgg wallahi day fen islam waxul ni jigéen na njaaloo te la ca gën a yéeme mooy jigéen na njaaloo te góor ga yi njaaloowal moom du am bakkar waaye ku jigéen kii moom
ku jigéen ki moom du am bakkaar waaye ku góor ki day am bakkaar la hawla wala quwwata illa billah ji jën diine la ji diine jën diine wallahi diine disco waa gars yi ngeen baal ma nag lii il faut que ma jàllale ko parce que imam bi dama ko andi woon teg ko fii mbir mi jaaxal ma trop ma ne imam yi tontu laa ci soxla buñ ma andilee tontu nag yoon la ma andiwaat ko fii lañ ko déggee woon ña ci dégg ne njaaloo dagan na ñu déggaat ne kooku day duul ba sili bam fees del taat yaa nga taq puub ci imaamu góor jigéen yi la bokk te loolu la ñuy xeex parce que ñooñu tere ñu xeex suñu assemblée bii ñooñu réeral kon ñu andi numéro 2 bi après ñu jàll nag ci suñu programme nañ andi numéro 2 bi dagan na nga lekk loolu ñàkk sonn lool amul lum dundale ak njabootam te yàlla nattu na ko amul benn liggéey bu mu man wala fam nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar. La majorité de ceux qui sont sur la terre, ils t'égareront du sentier d'Allah. Ils ne suivent que la conjecture et ne font que fabriquer des mensonges. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax vidéo boobu gis ngeen ko waa ji di wax ni ku jigéen ki bu fekkente ni dem na ba sonn amul lum lekk amul lum naan amul lum jox njabootam sonn na kooku l'islam dana ko may mu dem jaay boppam ma wax ni loolu du àtte l'islam wax jooju amul wérul te du dëgg buñ ko qiyaas buñ ko natt ci ku mar wala ku xiif ndaxte mar ak xiif yàlla da cee wax ay texte yu leer nañ yàlla moo ni xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa laxmu alxinzir wa ma uhilla bihi li gayrillah faman idturra gayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi texte bu leer la. Certes, il vous interdit la chair d'une bête morte, le sang, la viande de porc, et ce sur quoi on a invoqué un autre qu'Allah. Il n'y a pas de péché sur celui qui est contraint sans toutefois abuser ni transgresser, car Allah est pardonneur et miséricordieux. maanaam yàlla dafa araamal medd ak deret ñi nga xam dafay deretu mooy deret ji jóg boo reyee xar deret ji jëkk a génn noonu yàlla ko araamal ak la yàpp mbaam xuux léegi nag ku xiif nga xam ni amoo loo lekk te boo lekkul faatu dagan na nga lekk ca loolu kan moo koy natt ci njaaloo mënta nekk njaaloo mësuta nekk solution ci l'islam abadan léegi nag koo xam ni dañu laa tiim ak jaasi wala ñu tiim la ak fetal boo njaaloowul ñu reyal kooku boobaa nag yàlla nee na man kafara billahi min ba'di imanihi illa. Quiconque a renié Allah après avoir cru, sauf celui qui a été contraint alors que son cœur demeure plein de la sérénité de la foi, mais ceux qui ouvrent délibérément leur cœur à la mécréance, ceux-là ont sur eux une colère d'Allah et ils ont un châtiment terrible. koo xam ni dañu laa teg jaasi ni la weddil wala ñu rey la wala njaalool wala ñu rey la kooku boobaa mënoo ci dara kooku dañ laa forcé wante bu fekkee yow kenn def la lool yow yaa xiif rek nga ni amoo loo lekk yaa ngay dem di njaaloo ji wax jooju koo waxit bakkanam la topp tegu ko ci fenn nañuy moytu di wax loo xam ni duñ ko teg ci alquran duñ ko teg ci xadis duñ ko teg ci waxi benn borom. Il y a des gens qui discutent au sujet d'Allah sans aucune science, ni guide, ni livre pour les éclairer. loolu musta am ci l'islam musta nekk solution l'islam ku ko waxit sa bakkan nga ko teg. wa inna kathiran la yudilluna bi ahwaihim bi ghayri ilm. Beaucoup de gens égarent sans savoir par leur passion wala nga teg ko ci réer gu fés. qu'ils suivent, et qui est plus égaré que celui qui suit sa passion sans une guidée d'Allah. war ngaa tuub delsiwaat xam ni wax ji du waxu kenn ci borom xam-xam yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum asalaam imam yàlla na ngeen fi yàgg te wér heureusement ba ngeen fi amee ndax bu ngeen fi amul dëmm yi dinañ ñu lekk ba pare te duñ ñu sax sàqami warax ñu bala ñuy xalaat ñu nga ca duus ba ñii si ñi jaaxal nañu voilà kon gars yi nag léegi dañuy romb dem ci li nga xam ne mooy thème bii nga xam ne moom laa def bala ñuy jàll fen dañuy yëgle lii ñaanal jàmm
dafa am nag une grande marche boo xamante ne nii dañ ko prévoir mercredi le 27 di nuyu waa panel bi yëpp di leen ñaanal jàmm. dafa am nag une grande marche boo xamante ne nii dañ ko prévoir mercredi le 27 à partir de 10 heures. Ce sera pour notre grand professeur Cheikh Omar Diagne. Je dirais même c'est plus qu'un professeur ndax imam la macha allah. Une grande marche nag boo xamante ne nii dañ ko prévoir mercredi à partir de 10 heures. Point de départ bi nag mi ngi nekk rond-point Coude la ñuy déparé incha allah. Rond-point Coude xam nga jaar Cham Blaise Diagne jàll poste Médina jàll Daaf ba nit ñi demee ba Rebeuss pour une libération immédiate nag du professeur Cheikh Omar Diagne ndax jàpp nañ ni waa affaire bi xam nga niñ ko defee daal vraiment du yoon xam nga jaay doole la affaire yooyu noonu te vraiment am na ay moroomam yoo xamante ni nii def nañ loo xamante ni nii vraiment sénégalais yëpp a ko déplorer te du yoon te ñu ngi ci biti di taxawaalu daal ba pare moom ñu jàpp ko nii comme ça ci jaay doole ci lu teguwul fenn daal moo tax ñu prévoir sa marche bi incha allah mercredi. jërëjëf kon gars yi nañ ko déggee noonu Cheikh Omar Diagne ñu ngi woote mercredi à partir de 10 heures itinéraire bi ndaw si wax na ko Diagne warul nekk ci kaso bi Diagne kaso du palaasam Diagne bàyyi na fi Bougazelli Diagne bàyyi na fi Aline Sall Diagne bàyyi na fi Mamour Diallo Diagne bàyyi na fi borom audio yi Diagne bàyyi na fi ñi rey nit ñi nervi yi Diagne bàyyi na fi ñooñu ñëpp léegi Sénégal daal moom dañ ko juutal léegi nag ñi nga xam ne ñooy gor ñi ñoom la ñu naan sempet fekk leen ci biir gor ñi dem tëj kaso ñu continuer toog ne ñoom ay gor lañ kon woote Diagne bango may am benn message bu may jàllale pour député bii nga xamante ni xaw ma maire bu bees boo xam ne dañ ko fal maire bu bees buñ falagum xaaral maire bu bees bu ñu falagum maire bi dégg nga maam bañ ko falee ba tey kenn mënatu ko dégg téléphone da ngay seetli yow ñu fal la askan wi jël baat yëkkati jox la yow nu mu tuddati maire bi Amadou Dawo Diallo kii ku ko xam nañu ci dimbali waaye dimbali leen ñu ci waaye Amadou Dawo Diallo Amadou Dawa Diallo mobile 77 637 42 93 waaye yow saay booy photo di wuyu téléphone waaye ngir yàlla dimbale ñu si problème mu Fatou Faye Janxa dimbali ñu ci mbiru Fatou Faye Janxa waay te nga wuyu ñu téléphone ñun woo nañ la bay bëgg a dee maire bu bees askan wi jël baat jox la yow toogagoo sax commencé def nii waaye maire yow xamal ne dañoo yaakaar ci yow nag dimbali ñu nga wuyu ñu askan wi ñoo la fal wuyu leen askan wi ñu mën a régler suñu problème Fatou Faye Janxa régler leen problème am monsieur le maire wuyul sa téléphone bi téléphone pour wuyu la c'est un portable c'est à portée bu leen joxe seen numéro yi ba pare di bañ a wuyu leen ñu bu ma ñëwaatee dinañ ci gën a yaatal nag jukki dossier yi ñu ngi lay topp nag monsieur le maire boo wuyu parce que situation oblige on est obligé ñu topp la xam fooy dugg ak génn bu dee da ngay tëju nga wax ñu nag te xam naa ne yow bokkoo ci ñuy tëju ndax bees nga lii ko ma sa gis waay wuyu sa téléphone bi aja gars yi gannaaw bañ génnee foofu dañuy dem ci bii. Le peuple sénégalais devient de plus en plus mature, de plus en plus exigeant, de plus en plus porteur d'aspiration au progrès. Chers militants, chères militantes, le peuple sénégalais devient de plus en plus mature, de plus en plus exigeant, de plus en plus porteur d'aspiration au progrès social. Nous devons continuer à investir le terrain
et parler aux Sénégalais de tous bords, dans tous les coins et recoins du Sénégal et de la diaspora. Que rien ne vous distrait. Vous êtes détenteur d'une vision claire et limpide. Vision bi nga xamné mom lañu am ñun Pastef and kook suñu coalition pour le Sénégal, c'est la meilleure vision pour ce pays. Waye li gëna neex programme bi ñu am ñun pour ce pays, liggéey ci ak suñuy nawlé, c'est le meilleur programme pour le Sénégal. Lolu bu ngeen ko amé tasaaroo leen ci biir dëkk bi, dem leen fekki Sénégalais yi. Le travail de sensibilisation et de massification. Allez trouver tous les Sénégalais. Allez trouver l'agriculteur. Baykat bi bay ba noppi am njaqare ndax xamul fu muy jaar, xamul ku muy jaay. Allez trouver la ménagère mi nga xam ne saa su demee marché mi ngi naan 5000 francs yi may yóbbu naka laay def ba jënd ci lu mat, naka laay def ba ndugul li ci mat. Allez trouver le jeune bi nga xam ne jaaxle tax na muy xalaat jël gaal di jël risque wala mu topp désert bi ne maa ngi dem vers l'aventure. Allez trouver l'intellectuel ambitieux nga xam ne am na ay xalaat, am na gis-gis, xamul fu mu koy jaar ak nu mu koy exprimer. Allez trouver l'entrepreneur inquiet nga xam ne mi ngi ci biir réew mi waaye gan la ci biir réew mi, marché public yépp ñu jël ko jox ko waa bitim réew moom mu toog di xaar weccet bi. Allez trouver le malade angoissé nga xam ne feebar na te su demee ci hôpitaux yi ñu teg ko ci biti ne ko lal amul wala fayoo wala leneen lu mel noonu. Allez trouver le pêcheur dépassé nga xam ne tey su duggee ci géej gi dootu fekk jën parce que signé nañu ay accord de pêche bateau tubaab bi ñëw duñu respecter benn norme daal di jël yépp yóbbu bitim réew. Allez trouver l'homme de tenue alkaati bi militaire bi nga xam ne amul kàddu mënul wax te lañ koy fay boo moytul mënu cee fay sax courant gi nga xam ne yokk nañ ko. Allez trouver le commerçant livré à lui-même nga xam ne tey libéralisation sauvage tax na ba liñ fi andi ci li jóge bitim réew te ñoom bëggatuñu sax bàyyi Sénégal yi dem jënd andi waaye ñoom ñooy ñëw def seeni grande surface tax na ba commerçant bi xamatul fu mu jëm. Allez trouver l'industriel surchargé ndax industriel boo xam ne munoo compétitif ni à l'intérieur ni à l'étranger parce que courant bi cher na, taxes yi bëri na, leneen ak leneen. Ñooñu ñëpp ak keneen ku ma limul, le transporteur ak keneen ak keneen, dem leen vers ces gens-là et parlez-leur. Vous avez le message qu'il faut. Sàmmkat bi mënuma lim profession yépp, dem leen fekki ñooñu, dem leen waxtaan ak ñoom, dem leen porter leen le message qualitatif de Pastef et vous vous rendrez compte qu'en 2024 nous n'aurons même pas besoin de battre campagne et nous gagnerons. Continuons à organiser les débats. Bref, continuons à parler aux Sénégalais et aux Sénégalaises de tous bords. mbokki Sénégalais yi xeex baa ngi nii, wax ji metti na, jooy yi yàgg na, duma yi yàgg na, yuuxu yi yàgg na, déegi bari na. barki Dembo Njaay xale bu tuuti Cees ñu bëggoon ko rendi mu rëcc, loxo baa nga ñu dagg ba yegg ca yax ba. bugguma jukki vidéo bi parce que bugguma Facebook di ma andil problème. booba Macky Sall ma nga ca Makka nee na lépp gongo matal na lépp ak li ñuy wax bala ngay aj. Macky jël na lépp teg ci suuf nee na ma ngay nax yàlla, ma nga naan yàlla ci loxo bii la ne wala loxo bii, pour yàlla xool ci ban loxo la. Macky moo gën a muus yàlla, loolu la yaakaar. ñu ngi la joxam réew
saw askan yépp a ngi toog di jooy nga ne yow yaa ngi dem aji màkk sa ginnaaw ba ngay aji màkk di kontaan Amadou nekk ci jàmm sa ñetti mongol yépp nekk ci jàmm booba doomu jàmbur ñu ngi koy waaj a rend ci sa kaw responsabilité kon sénégalais yi de tout bord jamono ji may wax ak yéen lii moo nekk en jeu. foofu la problème bi nekk ñetteel bi wax naa la ko di fay ay taxe de plus-value ci ceeb beeg ci diwlin beeg ci lu nekk foofu la problème bi nekk ñetteel bi wax naa la ko fii bi ngeen ko defee it am na lettre boo jël fii en 2018 ne sànq ñi ngi tudd la fameuse taxe locale yow jël nga lettre keroog rek exonéré ci le secteur hôtelier du moins parce que Racine Sy seen xarit la wala seen militant la te day def lobbying nu ngeen buggee réew mi vous outrepassez vos propres compétences ñii di génn fii ci assemblée nationale bi xamuñu ni la loi fiscale est du domaine exclusif de l'assemblée nationale ministre amul droit daal di effacer dette fiscale et vous prenez vous des documents pour effacer la dette fiscale ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak ndëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar je vous remercie. keroog fii dama la interpellé ci lenn nga tontu say député tàccu la waaye yow li nga tontu xam nga ni loolu amut te maa ngi am fii benn arrêté boo xam ne yaa ko signé woon 2014 bi ngay nekk ministre du budget ci arrêté boobu da nga ne woon indemnité pour frais de téléphonie dañ koy imposer arrêté baa ngi nii soo ñëwaatee 2019 ne indemnité boobu duñ ko imposer ban Abdoulaye Daouda Diallo la ñu war a gëm wala la ñu war a comprendre ngeen ñu si ndax maa ngi nii ak lettre bi ngeen bind Île Maurice daal di dénoncer convention fiscale bi te li tax ngeen dénoncer ko mooy ba ngeen ko signé lépp luy entreprise minière wala pétrolière dañoo domicilier foofu pour bañ a fay impôt kon contradiction yi am seeni politique ak milliards yi muy perte loo Sénégal kenn xamul nu mu toll ñaareel bi mooy réew yooyu dañoo moom seen monnaie dañoo am seen monnaie am banque centrale boo xam ne mooy définir pour émission monétaire bi mooy définir les taux d'intérêt waaye mooy définir surtout la politique de change loolu amu leen ko kon amu leen politique monétaire ñett mooy yor mbir mi politique monétaire politique budgétaire ak politique fiscale amu leen politique monétaire politique fiscale bi baaxul su ngeen bëggee leb ci condition boobu di tëkkale seen bopp ak France wala États-Unis da ngeen di ndax seen bopp ñeenteel bi mooy réew yooyu fexe nañu ba seen alal seen ressource naturelle ñu gérer ko ci nu mu gën a baaxee fii nag du loola te suba dinañ ko wax ak ministre du pétrole parce que xaju fi les pouvoirs publics ñu ngi war a voter 120 milliards pour les pouvoirs publics 77 milliards pour présidence de la République 8 milliards pour HCCT 6 milliards pour 16 28 milliards pour secrétaire général du gouvernement 120 milliards yoo xam ne dinañ ko voté waat fii sans débat ci ay conditions yoo xam ne nañ koy voté amul débat exécution bi c'est opaque amul benn contrôle bu ñu ciy def boo jëlee li ma gën a xam muy institution bu mel ni assemblée nationale. assemblée nationale c'est une zone de non-droit budgétaire wax naa fi fraude fiscale am na assemblée nationale te yow xam nga ko ndax say service redressé nañu assemblée nationale. wax naa ni ñëpp gis nañ ni blanchiment d'argent am na assemblée nationale j'espère que sax blanchiment de drogue wala drogue bi ñuy tudd egsi wu fi ndax am na député boo ne xam na ci lu bëri. wax naa fii ni blanchiment d'escroc public am na assemblée nationale ndax commission d'enquête parlementaire bii doon essayer blanchir ay nit j'en profite pour féliciter l'OFNAC qui a déposé son rapport sur la table du procureur qui a confirmé li mu wax yépp ci 94 milliards yi et qui a demandé l'ouverture de poursuites contre les personnes concernées gàcce dina am fii ci assemblée bi ma waxaat ni non respect des règles de passation de marché public am na assemblée barki démb directeur général ARMP wax na ko surfacturation des prestations am na assemblée et j'en profite pour demander. est-ce que xam ngeen ne man ngeen baal ma objection la kii man la est-ce que xam ngeen ne man Ousmane Sonko buy wax parfois sama noy yi day aju lenn dong nag mooy li ma metti lenn dong mooy li ma metti
tey gis nañu vidéo Mame Gor Diazaka muy taxaw di bëgg a xeex ak ay nit bay génnee fetal ñu bari salué wuñ ko mais man dama ko salué parce que li gën a garaaw Sénégal li ñu yóbbee fii ñu toll nii tey mooy booy bi nga xam ne moom la Mame Gor Diazaka doon dajal Mame Gor Diazaka mel ni booy bi mel ni mu mel parce que gis nga naar bi moom foofu mën na am moom ba fa nekkoon li fi booy bi nar a def du ko def sëriñ ba nga xam ne moom la genre googu di défendre nit day jóg pour défendre ub sëriñ bu sëriñ bi fekk woon yow fas yéene ngaa rey waaye sëriñ bi bu fekk woon du rey ministre bi nga xam ne yaa ngi koy défendre xëy na ministre bi bëggul woon a rey waaye yow mi nga xam ne yow yaay cogg bi yow yaay gën a garaaw yow yaa mën a rey kon ñun cogg yooyu ñooy suñu problème cogg yooyu nga xam ne ci la sàcc yi di gob bi ba mën a am garde corps cogg yooyu nga xam ne loo leen sant même yow mi nga xam ne yaa leen sant gardel ma boo bëggutoon a rey sax ñoom ñooy rey kon tey bu ma doon Mame Gor Diazaka damay appuyer la gâchette parce que ñooñu ñooy feebaru Sénégal le mal du Sénégal c'est les cogg yooyu ñooy garde Aliou Sall cogg yooyu ku am fitu sàcc ñoom ñooy sàcc cogg yooyu bu ab sëriñ waxul ñoom ñooy yokk fitna bi cogg yooyu bu sëriñ reyut ñoom ñooy rey cogg yooyu bu ab naar ñëwee ci dëkk bi ci ñoom lay coggati ñoom ñooy rey nit ñi cogg yooyu tey ñoo dem waaxu ji pour dagg loxo booy bi pare woon pour rendi ko ñun cogg yi ñooy sunu mal le mal le plus profond mooy cogg yi te c'est des Sénégalais de lambda ñu yorul dara ay baadoolo comme ñun ñoom tey bu Macky Sall defee li ko neex ñoom la bu Aly Ngouille Ndiaye defee lu ko neex ñoom la Dior Diagne bu defee lu ko neex ñoom la Adji Sarr bu defee lu ko neex ñoom la dëkk bi yëpp ñi fi nekk di looxóor di def seen yu bon cogg yooyu ñooy feebar bi parce que ñoom ak borom t-shirt yi benn atte lañ bokk ñoom ak borom saaku ceeb yi benn atte lañ yor ñoom ak borom butéelu diwlin benn atte lañ yor ñoom ak ñi nga xam ne ñooy sol casquette yi di gunge politiciens yi nga xamante ni nekk ñu fi pour lu dul intérêt France ñoo bokk benn atte ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy canceru askanu Sénégal ñooñu ñooy cancer bi te pourtant ñu ngi suñu biir boo waxee ñoom ñooy wëlbataku jooy bu ñu ñàkkee seen liggéey ñoom ñooy taxaw jooy bu ñu feebaree ñoom ñooy taxaw ci réseau yi di jooy bu ñàkk di am ñoom ñooy tollu Sénégal di woote téléphone di ñaan toujours cas social yi ñoom la te ñoom toujours li leen lor ñoom ñoo koy suuxat ñooy dem gàddu ji arrosoir yi dem root ca teen ba lu baag bi diis ñu chargé ko ba mu fees ñëw arrosé kiy sàcc jëmbatal ko léppam suñu feebar yépp ñoom la bu naar ñëwee ñoo koy garde tubaab bu ñëwee ñoo koy garde naam li naar bi bëggul woon wala li tubaab bi bëggul woon sax ñoom dem nañ ba antal laa rey ndax lan benn dërëm bi may am ci yow du ngeen ay nit demandé bu OFNAC wooteete nag na assemblée uyu ji ci dossier boobu wax nañu distribution d'argent léegi rek am na ancien président groupe parlementaire bu ne 10 millions yi mu doon jot da ko doon séddale ma ne na ngeen yërëm sénégalais yéen monsieur le ministre budget bi mun naa ne 86,8% recettes yi travailleurs yi ak ménages yi ñoo koy supporter 86,8%. entreprise yi Sénégal duñu fay suffisamment d'impôts te ña ca nekk di def seeni luubal parce que li tax travailleurs yi di fay mooy dañ leen di retenir à la source ñi ca nekk di def seen luubal bu ñu leen jàppee ba redressé seen ci ay milliards yow mi yaay jël sa big ne baal naa leen ko gis nañu remise gracieuse yi gis nañu amnistie fiscale yi ak yeneen ci ay entreprises yoo xam ne yu solvable la ay milliards ñu koy sànni ca booba jamono boutiquier bi nekk fii ci bopp koñ bi su fayul patente 50 000 ngeen envoyé ñu tëj boutique am yërëm leen sénégalais yi chaque fois su ngeen buggee atteindre seen objectif lu ngeen di def créer de nouvelles taxes yoo xam ne ñan ñoo koy supporter c'est le petit peuple c'est les petits sénégalais et c'est les sénégalais d'en bas mais ñi war a fay duñu fay daaw lu ngeen def créer ngeen une taxe sur le ciment nga xam ne ñu koy supporter mooy sénégalais yi bëgg kër te mënuñu koo am wala ñuy tabax di góorgóorlu ren yéen a ngi bëgg a modifier les barèmes des redevances parce que 18% de bi ngeen bëgg a yokk ci recettes non fiscales yi xam ngeen ni mënu leen ko am ca boobu jamono même ci biir travailleurs yi ñu war a fay impôt duñu ko wax keroog interpellé naa leen ne leen depuis code 2012 bi amatul ñu am droit commun incitatif amatul benn revenu du bu député du bu ministre du bu fonds commun du kenn boo xam ne war nañ ko exonérer
te tey député yi fi nekk man de 1500 lañ ma dagg impôt ci boobu. voilà léegi nag sama dernière jukki bi dama koy baaxee askan wi nga xamante ni ñoo dëgëral sàcc yi askan wi nga xamante ni ñoo dëgëral góor jigéen yi askan wi nga xam ne ñoo dëgëral lesbiennes yi askan wi nga xamante ni ñooy garder ñi nga xam ne ñoo ñu teg coono ji ñu nekk ko coono yi damay wax ñi leen di garder ñoom ñooy le mal maanaam bu askan bu ñële sàcc yi bu ñu nekkee suñu deru yaram bi yéen ñi leen di garder yéen nervi yi ak yéen ñi bëggu leen a xalaat yéen ñiy sol t-shirt yi yéen ñiy jël saaku ceeb yi yéen ñiy jël cap yi yéen ñiy jaay seen carte d'identité ndax 2500 bu doon table yéenay doon saxo yi yéen ni rek tab bi wér bu ngeen génne rek ab sëriñ wala ab imam du taxaw suñu kanam wax lu ko neex te dara du ko problème te pourtant saay bu ngeen defee problème ba pare ñun ak yéen a koy bokk parce que bu social ñëwee rek ngeen dellu siwaat bu social ñëwee rek ngeen dellu siwaat dafa mel ni ndoxu waasintooru jën boo jël tuur ko ci biir géej génn nga ci tefes lépp lay delluwaat ci biti lépp lay delluwaat ci biti ngeen dellu siwaat ci ñëw ci ñun saay bu sàcc ba demee ba ay poosam rës rek ngeen dellu siwaat ci ñun social bi ngeen koy dundandoog ñun te saay buñ leen waxee xalaat leen ngeen lank ba tëdd ci suuf saay bu ngeen gisee poñit rek mel ni seen xel yi dañ ko lënd wala dañ ko muur ak baas du ngeen xalaat benn dërëm ñaar dërëm jaral na la nga rey sa morom benn naaral sant benn weer bi nga ci am ñaari weer jaral na la nga rey sa morom tey bu ma doon Mame Gor Diazaka damay appuyer sur la gazette parce que ñooñu saay boo ci reyee kenn rek da nga wàññi benn saxu taat nga rey solkatu t-shirtu Macky Sall man ne woon naa dootuma la défendre gis naa Adamo nag dal na sa kaw ba ko ndax man duma la défendre fenn lépp lu mu wax daganal naa ko ànd naa ceeg moom parce que yaa yóbbu sa bopp ba marché jël paaka ne xati au lieu nga reyee sa bopp ci kanam pour nga gaaw a dee kenn dootu la dégg nga commencé reyee sa bopp ci ginnaaw di sukuraat waa marché bi di la romb ñëpp di la gis kon Baye Mbaye yow la yow nag yaa ne yow seetu Baye Niass nga waaye yow yaa ngi ci parti góor jigéen yi APR ñi nga xam ne ñoom lañ jox suñu loi criminaliser ñu leen ñu góor jigéen gis naa Thierno Lo nag Thierno Lo mu ne day défendre gis nga moo tax ma ne leen PDS lu ngeen di jooy ci Macky Sall bu ngeen toppee waa PDS rek dinañ leen jox pare yi 6 la ak 9 bu ñu tourné 9 bu ñu tourné la mu doon 6 mbaa mu doon 9 rek mënta doon 8 mënta doon 7 ñoom benn groupe bi la benn groupe bi la ñële validé moom lañ validé li leen neex moo naqari Macky li leen neex moo naqari PDS rayoon nañu 11 xaw ma 14 Macky ñëw rayaat 11 xaw ma 14 Macky ñëw rayaat 14 ak doomu ndey Xadi muy 15 kon ñoom mburu faf ko fariñ léegi nag yéen baadoola yooyu nga xam ne yéen ay saxu taat bi jox naa leen bii yéen laa may bii. A sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais africains. L'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Voilà.
kon gars yi yéen ñi nga xam ne yéen ay jëlkatu ceeb yeeg yéen ay jëlkatu ti seeti tey woowee seen bopp les 95% de musulmans parce que ba tey gisuma ci 5% yi de yéen tiitaange gi yëpp yéen la fuqale gi yéen la yéen a tiit yéen a fuqale yéen a gëmut yàlla yéen a gën a lu ñu rey rek yéen la yéen daal bu dee ab taab moom yéen ay sax bi sàcc yi ñooy deru yaram bi nag yéen ay sax bi ñoom Macky Sall moom deru yaram la rek waaye sax bi yéen la mooy yéen sénégalais yéen ñi nga xam ne du ngeen ay nit fu ñu leen fekk yéen a ngi coggatu rek taxawaale ci buntu kër jàmbur yi fu ngeen dégg cin lu diwlin ju ne caasa ngeen daw yéen a raw weñu duus ci puub caasa ñañ rek kii ay kaw diir la yor ngeen ne bëy mit daw topp oto la bu bees ngeen ne bëy mit daw topp vitre teintée ngeen ne bëy mit daw topp ganilaa bu bees la sol ngeen ne bëy mit daw topp yéen lu metti ci Sénégal rek yéen la dunguru yu bon yi lu ñu lor rek yéen la fu ñu leen woowee rek xamoo ndax kii dafa sàcc xaalis dangay xam sax ba xam ne kii dafa sàcc xaalis nga ñëw garder ko topp ko nag yor saw yëpp lu mu fas yéenewul def lu mu néegut a def moom sàcc bi sax yow néeg ngaa def double wala plusam yéen a ñu sonal moo tax suñu assemblée bii giñ naa ko ci rasulillah gis nga assemblée bii nga xam ne ñu ne 2024 lañ jëm li mën a yombal 2024 assemblée nationale la nekk bu ngeen dof loo wala ngeen di sàggan ba assemblée nationale bi rëcc waa Yewwi Askan Wi billahi xam nga kii daf leen newoon les sénégalais vont souffrir mais man vous allez mourir laa leen di wax parce que bu ngeen parek ñii amul luñ leen wonul ba fii ñu toll nii Mame Gor Diazaka taxaw na tey ne leen boo may laal may génnee pistolet di nangam taan sa ndey boo may laal may génnee pistolet di nangam taan sa ndey xaaral am na vidéo bu ma doon bañ a wone sax dinaa ko wone ba pare dooga ubbi ligne parce que lii dafa métti quoi lii dafa métti ci xol lii dafa métti ci xol lii dafa métti lii naroon na coupé loxo bi kii nag ñu taxawal magam ju jigéen la ñu koy wax Aïcha Aïdara loxo bi dafa naroon na coupé loxo bi kii nag ñu taxawal magam ju jigéen la ñu koy wax Aïcha Aïdara Aïcha ñu ngi lay nuyu yaa ngi ak mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu topp ci Thiès Info ginnaaw bi ñu la nuyoo mbir yi nga xam ne moom lañ dégg nan la demee. si sama frère bi démb dafa génn doon jënd lu mu lekk ci suba gi vers 11h midi di jënd lu mu lekk am xale bu góor bu ko fekk fu mu taxaw jàpp loxoom yóbbu ko ba mu ko nee danga may wool benn xale bu jigéen bu nekk fële ci la ko jàppee loxoom yóbbu ko ba fii xale bi moom nee na jéem naa bañ ba sonn mais da ko jàpp xëcc ko indi ko ba ci biir tabax bi rek dagg loxo bi mu yuuxu mu jam ko waxatuñ dara mu commencé koo rendi xale bi nee na nu mu jàppee sama loxo bi mu yolam ma rocceeku daal di daw ba mu dawee am ñu ko jot a jàpp foog ne xale bi dañ koo xaañ fekk na ni dañ koo bëggoon rey ñu xool gis loxo xale bi dagg na ba yax bi si biir di feeñ ñu ñëw ba ci tabax bi fekk xale bu góor bi daw bàyyi fi paaka bi ñu wër ba sonn kenn gisul par la suite man ci lañ ma woosee ne ma ñëw ne ma sa rakk bi dañ koo gor ma ñëw laaj ko lu xew mu ne ma paaka la ma xale bu góor bi tiimale daa may. dangay seet li ki jiite réew bi ki nga xam ne responsabilité bi ci boppam la tegu ma nga màkka de te lii jamonoy Ablaye Wade la même chose lañ doon dund jamonoy Abdou Diouf la même chose lañ doon dund jamonoy Macky Sall la même chose lañ doon dund pour góom bi wér lii pour que sénégalais yi ñëpp mën cee mucc def leen lii. Militants, chères militantes, le peuple sénégalais devient de plus en plus mature, de plus en plus exigeant, de plus en plus porteur d'aspiration au progrès social. Nous devons continuer à investir le terrain et parler aux Sénégalais de tous bords, dans tous les coins et recoins du Sénégal et de la diaspora. Que rien ne vous distrait. Vous êtes détenteur d'une vision claire et limpide. Vision bi nga xam ne moom la ñu am ñun Pastef ànd koog suñu coalition pour le Sénégal. C'est la meilleure vision pour ce pays. waaye li gën a neex programme bi ñu am ñun pour ce pays liggéey ci ak suñuy nawle c'est le meilleur programme pour le Sénégal. loolu bu ngeen ko amee tasaaroo leen ci biir dëkk bi
dem leen fekki sénégalais yi. Le travail de sensibilisation et de massification. Allez trouver tous les Sénégalais. Allez trouver l'agriculteur. Baykat bi bay ba noppi. Am njaqare ndax xamul fu muy jaar, xamul ku muy jaay. Allez trouver la ménagère. Mi nga xam ne saa su demee marché mi ngi naan 5000 francs yi may yóbbu naka laay def ba jënd ci lu mat naka laay def ba ndugg li ci mat. Allez trouver le jeune bi nga xam ne jaaxle tax na muy xalaat jël gaal di jël risque wala mu topp désert bi ne maa ngi dem vers l'aventure. Allez trouver l'intellectuel ambitieux nga xam ne am na ay xalaat am na gis-gis xamul fu mu koy jaar ak nu mu koy exprimer. Allez trouver l'entrepreneur inquiet nga xam ne mi ngi ci biir réew mi waaye gan la ci biir réew mi marché public yépp ñu jël ko jox ko waa bitim réew moom mu toog di xaar weccet bi. Allez trouver le malade angoissé nga xam ne feebar na te su demee ci hôpitaux yi ñu teg ko ci biti ne ko lal amul wala fayoo wala leneen lu mel noonu. Allez trouver le pêcheur dépassé nga xam ne tey su duggee ci géej gi dootu fekk jën parce que signé nañu ay accord de pêche bateau tubaab bi ñëw duñu respecté benn norme daal di jël yépp yóbbu bitim réew. Allez trouver l'homme de tenue alkaati bi militaire bi nga xam ne amul kàddu mënul wax te lañ koy fay boo moytul mënu cee fay sax courant gi nga xam ne yokk nañ ko. Allez trouver le commerçant livré à lui-même nga xam ne tey libéralisation sauvage tax na ba liñ fi andi ci li jóge bitim réew te ñoom bëggatuñu sax bàyyi Sénégal yi dem jënd andi waaye ñoom ñooy ñëw def seeni grande surface tax na ba commerçant bi xamatul fu mu jëm. Allez trouver l'industriel surchargé ndax industriel boo xam ne munoo compétitif ni à l'intérieur ni à l'étranger parce que courant bi cher na taxes yi bëri na leneen ak leneen ñooñu ñëpp ak keneen ku ma limul le transporteur ak keneen ak keneen dem leen vers ces gens-là et parlez-leur. Vous avez le message qu'il faut. Sàmmkat bi mënuma lim profession yëpp dem leen fekki ñooñu. dem leen waxtaan ak ñoom dem leen porter leen le message qualitatif de Pastef et vous vous rendrez compte qu'en 2024 nous n'aurons même pas besoin de battre campagne et nous gagnerons. Continuons à organiser les débats. Bref, continuons à parler aux Sénégalais et aux Sénégalaises de tous bords. non kii man buy wax sama xol bi day sama noy gi day aju parce que kii ni mu bëgg gi mu bëgg Sénégal est-ce que dina am nombre bu mu soxla ci biir Sénégal pour ñu mën a mucc te kenn ku ci nekk yaa ngi yaakaar ne kii non mais man bu ma gis moo tax bu ma gisee nit ñi di werante ci yenn yi ñàkk fayda di bëgg sosal nit ndax lan journaliste yi boo leen laajee du ñu bëgg a tudd sax turu nit ki sëriñ si boo leen laajee du ñu non lii c'est pas possible. yàlla mënul bañ a nii askan allo allo gars yi ligne bi ubbeeku naa pour 10 minutes ma jël 10 wala 5 personnes ñu tëj balaa heure dog bon allez nga doon woote sànq mais bon nu ma bàyyi suma ligne te ubbeeku te bismillah mbokk mi ñu ngi lay ziar bi lenn la ga kenn affaire rek la mu neex Macky mu naqari nag Macky dañ kaa war a nangu si force wàcc xeex amul ragal amul dellu gannaaw féegal ndaw ñi fi nekk ñëpp jëlaat ci ñu ensemble teg fa ña fa war ñoom Sonko ñëpp continuer neexal Sénégal mu jëm kanam waane layam yóbbuñu fenn ni ma gisee nii ñuy doxale suñuy yow rek la ñuy déglu
allo bismillah. waaw allo Jiji. waaw ñu ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar bu baax. waaw lu ngeen xam ci suñu élection yi di ñëw nii 31 pour assemblée nationale. waaw man dafa am benn kii ba doon wax si Maam Góor quoi man doomi Tëngéej la. ah ay ca boog ñu ngi lay déglu. waaw li ma doon wax mooy Maam Góor bon yàlla daf ko wan boppam daal parce que gis nga yàlla du nit. parce que Maam Góor dafa toogoon di xeex Seydina Ousmane Sonko di nga xeex di ko lekk lu ne man nag li ka dal ni metti na ma trop parce que man doomi Tëngéej la. man doomi Tëngéej laa dëkk jokkul moom bu déggee dina xam parce que doomu Tëngéej dëgg du day jàppale moroomu doomu Tëngéej daal fi mu nekk Sénégal dañoo soxla ñu ñëpp ñu nekk ànd benn. dëgg la. waaw Maam Góor tey yàlla daf ko wan boppam li président Macky Sall daan teg askan wi yëpp tey gis nga yàlla li mu ko wan. waaw parce que Maam Góor bu demee bay génn fital bëgg a dóor kooku mu daanu bëgg kaa rey Sénégal yëpp bëgg a teg seeni bët Maam Góor tey war naa seet boppam dellu ginnaaw te xam ne Macky Sall li mu daan def askan wi moom la ko yàlla wan. et puis sax ci foofu dafa am leneen sax Maam Góor li mu saagaa booy bi noonu ba tudd ne naar dina tax nga nangam loolu la Ousmane Sonko di xeex kon kay ana fi place. loolu la Ousmane mu ngi koy doog a xam tey kon nag na dellu ginnaaw daal xoolaat boppam bu baax ñun doomu Tëngéej dañ daan taxaw xeex Maam Góor ñëw dëgg si tànkam na président Macky Sall la àndal kon nag Jiji man lii daal yàlla daal wane na boppam tey Maam Góor na xoolaat boppam bu baax waaw loolu laa doon kii daal maa ngi lay gërëm daal fii kii bi di la ñaan gars yi abonné sa YouTube bi daal bu baax. waaw jaajëf waaw noonu la de publicité bi tey dama fàtte sax publicité bi tey sama xol a jeex. kontaan nañ bu baax. jaajëf. di la ñaanal jàmm bu baax ji jërëjëf. jaajëf. ayca gars yi dese na ma jël naa 2 personnes mu dese ma 8 personnes ñu daal di tëj dem ndogu ji 10 personnes laa waxoon laay jël. 3e personne baa ngoog. Chers militants, chères militantes, le peuple sénégalais devient de plus en plus mature. panel bi yëpp di leen ñaanal jàmm dafa am nag une grande marche boo xamante ne ni dañ ko prévoir mercredi le 27 à partir de 10h ce sera pour notre grande professeur. mbokk mi ñu ngi lay ziar. waaw boo mënee yokk baat bi. ñu ngi lay ziar yaa ngi si jàmm. waaw maa nekkuma ci jàmm de. waaw loolu moom dëgg la moom gars yi kenn nekk ko si jàmm. mu ngoog. waaw dama ñëw tuuti ci Maam Góor quoi. waaw gis nañu affaire nu mu demee mais nag moom dafa war a xam ni ñun Sénégal loolu la ñuy dund. parce que ni day jógee sa àll ba ñëw suñu dëkk bëgg ñu fa ëppale. moom nag loolu mi ngi koy doog a gis quoi te Sonko loolu lay xeex Sénégal fi mu ne nii wax ji dafa bëri su nekk daw làqu ci Macky Sall xam nga di teg yoo xam ni mooy loolu mais nag moom gis na ko tey te am na ñeneen ñu des waaw benn bi des nag mooy Fatoumata xaw ma Fouta Tampi xaw ma Tampaane moom dafa war may nit ñi jàmm quoi te mu dem uti jëkkër moo gën ci moom parce que yi muy dugg yëpp ñàkk a jëkkër moo ko waral quoi waaw maa ngi jégalu gaa yëpp nag. di wax ñu abonné ci YouTube bi quoi xam nga. jaajëf rafet na jaajëf. pour notre grand professeur Cheikh Omar Diagne je dirais même c'est plus qu'un professeur ndax imam la macha allah. une grande marche nag boo xamante ni ni dañ ko prévoir mercredi à partir de 10h point de départ bi nag mi ngi nekk rond-point coude la ñuy déparé incha allah rond-point coude xam nga jaar Cham Blaise Diagne jàll poste Médina jàll daaf ba nit ñi demee ba Rëbës
pour une libération immédiate nag du professeur Cheikh Omar Diagne ndax jàpp nañ ni waa affaire bi xam nga. salaamaaleykum. waaleykum salaam. jaar baax a baax. ñu ngi lay delloo jaar. di rafetlu lool live bi. dina woon rek wallahi rafet nañu kontaan nañ torop xaw ma yéen mu nekk bitim réew ak ñun ñu nekk Sénégal ñan ñoo war a gën a mën a comprendre mbir mi. ndax léeg-léeg man damay ne sax léeg-léeg man daal damay ne ban Sénégal la ñu nekk wallahi lu waral mënuñu yeewu ba léegi man loolu daal man jaaxal wallahi daway wax ak yow nii wallahi. non dina baax nag yéen daal soppi leen télé yi rek bu ngeen bàyyee seen télé yi bàyyi ñoom Père Ngol ak waa TFM ak ñoomin seen yi rek liñ leen di tere li leen payi di tere ngeen xool foofu la seen jàmm nekk léegi ñëpp comprendre. wallaay de loolu la de am comprendre nañ ko sax xam nga lu ñu ne lu naqari Macky neex nañu. ñun tey foofu lañu toll tey. mu ngoog daal tey foofu lañu toll de. wallahi lu ko naqari rek neex nañu. jaajëf man kontaan naa bu ma leen déggee rek may kontaan. wallahi kon ñu ñoo leen gën a kontaan wallahi. jaajëf yokk rek waaw yokk ndaje bi rek di gën a waxtaan ak nit ñi rek moo am solo daal. loolu mooy solo wallahi. macha allah. dina rek yàlla na yàlla barkel yàlla lu ñuy séntu yàlla nañu ko yàlla jox te mu jëg ñu wallahi. allahumma amin. rek moom kay ku ne moom sa xol moom feexul ci moom wala du nit ku nga xam ne bëggul réewam moom loolu moom da ngaa soxor wala da nga bëgg a dëkk ci nootange bu xam ne daal depuis 1960 ba léegi yaa ngi koy dund wallahi. yàlla baax na daal nañ xeex rek loolu moom wallaay jërëjëf waay jërëjëf. jaajëf Khoudia Dieye mënoo maa wàcc li lay war a suuli yaa ma teg man Khoudia man kii Khoudia ni air station bolokal ma Khoudia Maria Bari bolokal leen ma Khoudia Dieye mi air bolokal ma Khoudia Dieye moom publicité wu ma abonné wul gis nga di may def maa ngi calculer mu may tëgg wëndeelu di ma jéem a wiiri dégg nga li ma wax naan ma léegi yaa ngi calculer affaire yi da nga xiif bolokal leen ma ko ba ma pare allo 4 bi mooy 5 maaleykum salaam boo ma ni kan moo woote appel normal allo waaw papa prochainement jaar par WhatsApp dagg nga waaji nekkoon WhatsApp ok maa ngi jégalu waaw ñu ngi lay déglu waaw dama bëggoon wax moom dama jox dama contribution ci Sénégalais pour ñu gën a yeewu parce que damay fàttaliku su ma dee yi complètement damay commentaire ci Facebook bi yooyu quoi mais su ma dee commentaire ma gis sama benn waay turam xaw a nduru tur bi nga xam moom laa gis ci commentaire mu ne ko sama waa ji dama laa gis keroog ngeen commentaire ci benn Facebook quoi ci benn page quoi mais gis Sénégalais yi ñoom fi ñuy raisonné dama ko wax loolu moom ci boppam dèjà mu ngi réer affaire ñu am lan waaye yow xanaa maa yëg damaa nekk ci yooyu te moom xamul ñu moom ñi commentaire moom ñu ngi koy xeeral te moom xamul ni moom ñu ngi koy xeeral man na ko yéen Sénégal dañoo war a bàyyi seen arrogance bi ngeen nekkee yéen nit ñi dañuy toog fi ñu toog ñu nekk ci Europe bi ñoo xam moom moo xew ama boo nekkee Europe ak ñu nekk Sénégal rek mais kon ku taxaw ci kaw montagne di gis ñi nga xam ñoo nekk ci suuf di gis ñoom seen maanaam lépp luñ fay dund koy gis mais yow nga xam nga nekk ci kaw kon lu nga xam nga nekk ci Europe donc comparé nga système bi nga xam moo nekk Sénégal yow da leen wax sax pour ñu xeex pour di wax seen intérêt ñu gis sax ñu sax mais ñoom dañoo bokk ci xeex te loolu problème ci xeex ñun ñi nga xam ñoo nekk ci Europe ñun ñi nga xam ñoo xam ni xew ñu bàyyi suñu nit ñi di leen xeexal di wax loo mais ñoom pour ñoom loolu dafa rëy ci ñoom Sénégal mooy jikko boo xam dañoo arrogance seen bopp ba nga xamante ni mënuñu sax du suñu sax nekk Facebook bi te xamuñu loolu moo nekk xeex boo xam moo gën a nekk xeex gën a noble parce que Facebook benn moyen la boo xamante ni pour
xeex li nga xam moom moo la nekk yow mënoo jàkkaarloo ñi nga xam ñoo la ko doole. xanaa waxoo ko mu déglu père ngol nee na day porter plainte état Sénégal ñu tëj réseaux sociaux yi. waaw père ngol moom dama yaakaar ni moom am yaa fi ñëpp temps pour temps quoi kooku ñëpp temps pour temps parce que yow koo xamante ni yow ñii lii yëpp mënoo see dindi dara mënoo see dindi dara li muy wax Ousmane Sonko li wax amul kenn ku si mën a dindi amul ba ci kaw Ousmane Sonko li muy wax da koy wax da ko teg fu leer day taxaw dëkk ensemble na si wax li muy wax te kenn mënu ko dindi fekkoon fa am leen lu muy wax bi nga xam ñun lay wax muy yooyu fekkoon Ousmane Sonko da ngay loo xam wax na loo xam amul ñun ñuy njëkk taxaw def information porté ko plainte amul kenn ku ko mën a dindi kon donc ñoo war a yëngu ci seen njiitu bopp yi ñuy def ñu taxawaat xam ne ñun Sénégal ñu ko moom bu ñuy xeex pour ñëpp moo tax bu ñuy xeex pour intérêt général xam ñu pour intérêt personnel ñëpp ci xeex xam ne lii nii ñu ci nekk xeexante jàmm yàlla bokk. jaajëf sa waay jaajëf am na ku nekk WhatsApp di la xaar coupé quoi. waaw dama la bëggoon wax affaire man tamit dama la bëggoon woon keroog benn commentaire. waaw woo ma après parce que am na koy xaar te heure toog lee mu jot. woo ma après ma jëlee lora ba pare après nag tëj per ngol laa bëggoon indi ñu reetaan tuuti ngol man daf may dajji quoi per ngol daf may dajji laa la wax Radial maa ngi jégalu waa acca yaa ngi ci biir ji yow nga ñan ñoo la sonal mooy cogg yi ñoo ma sonal yow xam man ñoo ma sonal mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo ràññee ba pare ñoom ñu tuddee seen bopp ñoom dañoo neutre maanaam ñoom nekk ñu si lu baax nekk ñu si lu bon waaw mais ñooñu ay cogg lañu kaay ma wax la benn affaire gis nga te ñooñu ñu si bëri ay borom xam-xam lañu te ñooñu tey réew bi si jaaroon yoon ñoom ñoo si ëpp avantage mais tey ñoom ñoo taxaw ñoom ñu ràññee ñoom dañoo neutre pourtant boo bëggee comprendre pour nga comprendre dafa am ñaari façon cogg dafa am gis ñuy waxee boo demee stade mu am géttu béy am kii nu mu tudd beneen bi nu mu tuddati boo demee stade voilà dafa am VIP am géttu béy gis nga ñooñu nga naan dañoo noppi ba pare xam nangam ak nangam ñooñu ay yeneen façon cogg lañu ñooñu ñooy coggatu ci suuf borom alal yi léegi nag ñooñu ñooy cogg defal ndànk rek defal ndànk ma développé la gis nga cogg VIP yi waaw mooy ñi am nga yaakaar ne ñu bari xam-xam lañ ba pare ñu ne dañoo neutre te ñu xam yeewu te comprendre lépp ñooñu ñu ngi coggatu ci suuf te ñu ngi leen di jox ñu ngi koy gis ñun xam nañ ne ñu ngi leen di jox léegi nag dafa ñooñu ñooy cogg VIP dafa am nag cogg géttube yi mooy nervi yeeg solkatu t-shirt yeeg jëlkatu saaku ceeb yeeg ñi ñuy sarax seen biir kër yi ñiy daw topp oto yi ñiy daw topp ji cogg VIP bi ñooñu ñëpp xeetu cogg la rek ñooñu ñooy taab yi ci biir sax bi ñooñu ñooy sax bi ci biir taab bi sàcc yi ñooy taab bi ñooy suñu yàpp yaram yi ñële nag ñooy sax yi c'est ça loolu mooy dëkk bi de. mais yàlla may wér asudo yàlla may xol muñ quoi. jaajëf may xol muñ ñu fexeel ba convaincre rek sénégalais rek ñu góorgóorlu si rek. non moom kañ buñ ñu ëpp làmmiñ rek nii la rek xam nga ñoom wax rek lañ fi mës a def ñun waxaguñu 100 ans xam nga ñoom wax nañu pendant 100 ans yeew ñu ba tey ji ñu ngi si 100 ans ñun ba ñu commencé ak léegi juróomi at la defagum rek ñoom ñëpp seen làmmiñ ñi jëfu ñu ngay wut pexe pour tëj mais yàlla mën a làqar ci yàlla moo leen wàcc ci ñoom ñëpp bàyyi murit bàyyi tijaan bàyyi laayeen bàyyi sénégalais yëpp loolu moo leen traumatisé fi mu toll nii nag nañ leen rey xaaral ma jëli golgol ñu rey waay jaajëf comprendre ñoom 100 ans duñu nax ñun ñu fair play ñun juróomi at rek lañ leen songagum ñu yëfu luñ ne ñu koy yekk mais bu ñu amoon ngor gi nga xam ne moom la ñu am ñun 100 ans la ñu toog di lekk suñu alal
100 ans ngeen ñu nax 100 ans ngeen ñu waar 100 ans ngeen toog yéen télé yi di wax 100 ans la nervi yi commencé di dóore ñun juróomi at dong lañ toogagum ci réseau yi di wax nañ dem jëli Père Ngolngol xool lan la wax ci loolu ñu ñëw nag tëj Ngolngol lu mu wax ci loolu ñu xool gis nga xam nga ñi c'est des vrais malhonnêtes weesuwul yow nga nax nit ki pendant ay at ba làq 50 ans nit ki commencé yeewu waxagul juróomi at yow nga ne pendant 50 ans moins 5 ans ça fait 45 ans yow nga di ko wax nit ki ne pat yow benn fan bi benn juróomi at bu mu commencé wax rek nga commencé daana yësi mais lii da ngay xool li Serigne Seck journaliste yi depuis 1960 ba tey ñu ngi biir Sénégal di wax lu leen neex di def lu leen neex politiciens yi di wax lu leen neex def lu leen neex Serigne si nekk ci biir réew mi di def lu leen neex di wax lu leen neex ñun juróomi at dong la ñu tàmbali waxaguñu defaguñu dara Père Ngolngol bëgg a porter plainte état du Sénégal mais lii da ngay seet lii réseaux sociaux yooyu tëj ko dégg ndax man du ma seetaan luy taal sam réew ma koy bàyyi muy wéy di wéy rek billahi bu ma amoon pour ñu fermel ma réseaux sociaux yi ndax man du ma seetaan luy taal sam réew ma koy bàyyi muy wéy di wéy rek billahi bu ma amoon te bu ma jógee dinaa woo sa xaritu avocat waaw Sayer Lo Thiam dinaa ko woo leet Sayer ko est-ce que am naa droit porter plainte état du Sénégal contre l'utilisation des réseaux sociaux dans notre pays et je vais le faire ñu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Papa Ngolngol maa ngi lay ziar. waaw ñoo ngi lay delloo ziar noo tudd ak foo nii woowee. maa ngi tudd Pape Diop di wootee Gambie. di wootee Gambie. acca bismillah Pape. waaw man dama la yàgg di la déglu say émission. di la bàyyi xel bu baax. waaye fan yi moom wax dëgg yàlla ànduma ak yow fan yi ni ngay defee sa émission dafa ànd da ngaa jéng trop. te bëggoon naa nga jubbanti ko nekk ci yoon bi nga nekkoon. ah da ngaa defee ne damaa jéng yoo war a wax. da ngaa defee ne damaa jéng sëñ bi. waaw loolu laa gis waaw. billahi jéngu. parce que am na leneen luy xew comme que lu mel ni leeral fii boo koy xool fan yi ñu teg nit koo xam ne day xool loo xam ne leer na ko li muy wax ni ay chaîne la Sénégal di ko seetaan gouvernement du Sénégal di ko seetaan kenn waxul ci yow mi toog waxuloo ci loolu mooy jéng. mais man loolu gisuma ko lépp leer na leen leeral fii. loolu gisuma ko yàlla xam na ni gisuma ko. billahi li mais da ngay gëstu bul toog ci télé bi rek di wax da ngay gëstu ba pare soo ko toog ci télé bi di wax. il faut que nga gëstu liy xew ci réew mi. ak ñi nga xam ne dañuy ñëw jël suñu nationalité ñu jaay leen ci loo xam ne fajul dara wala ci loolu loolu ñuy jaay suñu kayitu juddu ñu jaay suñuy passeport journaliste yi nga xam ne dañ leen di fay ñuy toog di wax loo xam ne du dëgg si loolu nga war a wax mais li ngay wax ni ku ñemul yàlla ku nekk war naa xam ne yow mi li ngay wax ni Ousmane Sonko boo ko moom ay audio ay vidéo ay nangam waaye état du Sénégal xanaa ñun waa réew mi bëggu leen ñu du ngeen bëggee ate leen réseaux sociaux yi te boo wax léegi sa diggante ak yàlla xam nga ne Ousmane Sonko lim indi nii indi la pour Sénégal dañ koo war a sàmm bul def comme pas yi naa fekk yi nga xam ne dañuy toog ci télé bi di wax loo xam ne du waaye sëñ bi yooyu itam bul naan pa yu naa fekk yooyu itam nag sëñ bi yow non déedéet waaye sëñ bi boole ci yar ak teggin ay waay boole ci yar ak teggin pa yu naa fekk yi gone du ko wax gone du wax loolu regarde ça ak waa léegi waa Père Ngolngol man léegi dafa ma waa léegi waa lii dëgg la waa léegi pa bu naa fekk kenn du ko ne da nga naa fekk léegi bu dee gone gu naa fekk nag billaay xale torox Sénégal léegi daal bu xam waa may Ngolngol man Ngolngol léegi bu pa naa fekkee daal kenn du ko ne da nga naa fekk waaye bu xale naa fekkee ñu wax ko lan ñu ne ko da nga naa fekk yow mën ngaa làq xaw ma 50 ans Père Ngolngol ñun 50 donc lañ commencé wax 70 ans yëpp Père Ngolngol nga ne yow doo ñu ko toléré waaye Ngolngol yow tamit yaa peinture asamaan ñun juróomi at donc lañ commencé gu mu wax nga bëgg a porter plainte état du Sénégal bëgg a tëj réseaux sociaux yi Père Ngolngol damaa bëgg nga dajale sa maam yi ne Jolof yëpp nga tànn ban côté lañ toj ci réseaux sociaux benn birig wala benn tureel wala benn angle mur wala plafond ba wala turé ca kaw lan lañ toj ci côté réseaux sociaux wala lañ ci tabax Ngolngol li nga dara toog di tagg yëpp tagg nga Lat Joor tagg nga Alburi Njaay tagg nga Père Ngolngol ñi nga tagg yëpp lii nga bëgg a porter plainte nii mënuñu ci dara
tajuñu ci fen père fel pray rek jéem a la bës sa xol bi nga dem jënd ji ay glaçons yu ndaw ko di ko wan père ngol del naan glace père ngol del sango glace père ngol del teg glace sa kaw bopp bi ay waay ngol del toog ci kaw glace nar ngaa sonn de nañ ko yeggali man père bu ma ci mën a jàppale incha allah dinaa porter plainte l'état du Sénégal pour réseaux sociaux yi ñu tëj ko wala ñu réglementé ko parce que nag ëpp non mais quand même pas yu naa père ngol nee na yëgul audio yi yëgul ñoom Mamour Diallo sàcc nañ yëgul Aline Sall sàcc na 400 milliards yëgul Maître El Hadji Diouf day saaga Ousmane Sonko yëgul mbirum Adji Sarr père ngol daal yëgul dara moom père ngol li mu dégg ci dëkk bi ya non père ngol mii nag laaj nañu woo Sokone stress mu andi brosse bi jéem ko brossal nopp yi parce que père ngol mii déggul dara moom daal nee na gunay saagay gunay Pastef yi rek ñun ku ñu saaga dañuy fay ku ñu saaga dañuy fay ku ñu saaga dañuy fayu waaye père nag père porter plainte nga xool loolu du waxu gone non vraiment ce pays là nous sommes tous en danger en tout cas nous sommes tous en danger waaw réew maa ngi dégg nga ko paa yu naafeq yi te damaa defee ni nag état du Sénégal réseaux sociaux yi moom fan yii jàpp naa ni di ngeen ci jóg ay waay yàlla noonu yàlla musal waay ñu jël ki ci ligne bi salaamaaleykum. gaay baa ngi arrêté sëriñ bi noo tudd ak foo ne woowee. waa sëñ bi. gaay maa leen di jaar yéen ñëpp père ngol bu ko yegg man dafa fi mu toll dama sonn waaw mais gars yi kon ba suba ak jàmm ñu jéem a yaatal jukki yi lañ bëggoon jukki yëpp mënuñu ko mën sama baat bi sax yenn ci père ngol père ngol dina ma rey quoi père ngol damay xëy damay ree ba sama biir bi nit rek kii bu amuloon dama koy créer sax teg ko fi quoi non vraiment pas bi cinéma la quoi nee na day porte waaw mais arrestation maa leen di jaar Aïssatou Barek maa leen di jaar laykan avatar 01 kooku YouTube bi la waa YouTube maa ngi leen di jaar bi bu laay Soleil maa ngi jaar la Dramé mi vidéo bu ngeen gis ma dagg ko def samay yu sew-sewaan boobu toog naan jolaa yi kaay leen soose yi kaay leen njaago yi kaay leen kii mooy liggéey yi lépp ci suuf laa mi moo ko Ablaye Ndéné Ndiaye ñoo nekk ci suuf ñoo gars yi nag xoolal ay sous-marin lañ nawet ba nawet la ñuy génn nga xam ne taw bi kenn du leen xàmmee Fat Badji maa leen di jaar Kodda Ndiaye maa leen di jaar xoola kii Moustapha Niass Aïda Touré moom lañ tuddee Moustapha Niass assemblée Moustapha Niass a ngi nii Aïda Touré mu ngi nii ana Moussa ana Aïda commenté na daw de Ibrahima Ba maa leen di jaar Basita Baju maa ngi jaar ñëpp Basu baal ma Basita Basu maa ngi leen di jaar yéen ñëpp maa leen di jaar asu dëgg gars yi abonné leen Aminata Goudiaby ñu ngi leen di jaar Bara Wade maa leen di jaar yéen ñëpp El Hadj Modou Dieye askan gars yi ndogu jàmm yàlla defal leen jàmm yokk seeni fan ta faj seeni aajo te musal leen ci jàngoro musal leen ci pexey noon Marouhana Cissé maa leen di jaar yéen ñëpp yàlla musal leen ci pexey noon yàlla aar leen guddal seen fan ngeen fekk teraangay Sénégal ñun moom plafonné nañ man moom bu ma waxee ba booru fin ba rek man bu ma leeree ne gars yi ñu ngi naan ci gétt gi rek ñu ngi xaw ma nuñ koy waxee ñu ngi namp ci meew mi ndax dañoo bokk ci gétt gi rek bu ma daanoo damay tàlli ñar man moom demandé naa cercueil fii Ibrahima Abdoul Aziz Diallo ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp ñu ngi leen di jaar Saliou Seck ñu ngi jaar ñëpp Adama Sarr ñu ngi jaar ñëpp sunu gaal woo ma ci suuf yow xam nga da ruubekat nga moo tax ma bloqué la sunu gaal kaay ñëw leen gars yi nee naa leen ku ma bloqué ba pare dama lay tënkam ba mu neex ma wuyu la loi la ñoom Moustapha Niass a ngi nii ñoom ñoo ko voté ñoom Aline Dunguru ñoom ay extension ñu ngi nii kenn ku si nekk dama la ngénte tuddewaat la tur waa assemblée groupe Macky Sall bi laa jël sélectionné ci page bi jeeg ji ku ci nekk ma jox la tur am na Aline Dunguru fii am na Moustapha Niass am na Moustapha Diakhaté am na Aïda Touré laa jox Moustapha Diakhaté extension ma jox ko Moustapha Niass Awa Gaye moom laa jox Aline Dunguru parce que moom dafa gaaw ci ay jaasi ak kat gars yi loolu bàyyil classement ba suba ma def ko classement bàyyi leen ba suba waaw mais maa leen di jaar yéen ñëpp gars yi di leen bëggee toujours rek assemblée fan yi moom kenn duñu ruube laajatuñ audio lijjanteetuñu Adji Sarr jugel nañ ko suñu bopp
jeex na dossier classé fi mu toll nii dañuy jàkkaarloo góor jigéen ñi assemblée nationale coono bi ñu am yépp ñoom la léegi nag ñaari xeex lañu am taab bi ak saxi taab bi mooy lekkatu gerte ñooñu moom il faut ñu attaquer leen taay moom dina dal seen kaw boy naar garmi laa tuddee kii jabaru maam góor jasaaka bi dimbal leen ma boy naar garmi jabaru maam góor jasaaka bi moom laa ko tuddee boy naar garmi faatu xaw ma nag bon allez je vous aime Omar Thiam je vous adore